ab sëriñ warut a nekk avocat taalibeem ab taalibe warut a nekk avocat sëriñ bi avocat sëriñ bi ci taalibe sëriñ bi nga def la ko neex fu ñu tuddee sëriñ mu ne sama sëriñ bi dafa làqatoo de mooy yàlla ba xam ne kenn du ko làqatoo ab saay-saay dong ko def kenn du ko def ndax ñi ci mus ko def saxaaba yi musu ko def sëñ Tuubaa mi ak grifet baax yi fi yaakaar yi kenn musu def ndax yàlla nga naan fa def loo neex doo ko làqatoo dëgg kooku yow yaa bëgg aw sa yow boobu rek waaye bu tudd coono moom sëñ baa ngi naan sàngara sëñ baa ngi njaaloo sëñ baa ngi def nang nga ne si sëñ bi sama sëñ bi ak leer la yor da koy ak lëndëm la yor rek lëndëm leer na dañoo ndur waaye bokkuñ lëndëm man ñaas bi laa fu mu jëmee borom sawara ak leer fu mu jëmee borom àjjana kon mooy yàlla kenn du ko làqatoo ab sëñ nag du kenn du buur du lenn lu may da ngay aw coono nga roy ci bis bu sëñ bi nappee aw coono bale ko seet keneen man loolu nangu naa ko toujours ma wax leen ko neewal naa leen bi set man de wóomu fi kenn néew ma kenn ka ànd man ku dikk ne ma Sëñ Tuubaa man la jëbal si ma Sëñ Tuubaa sa seere laay doon tim seere si lu ma gisuma ko si ndax ginnaaw mi li fi nekk xaw ma ko